mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyu naa ñëpp. Tuur ndox bu bëri am na ñi nga xam ne dañuy tuur ndox lu bëri wala sax nañuy tuure ndox dafa jege yow yenn saa yi ñu interpellé la ci ñu laaj la ci ay leeral. li jiitu ci tontu li mooy wax ne tuur ndox bu bëri yenn saa yi am na fu mu baaxee. waaw am na fu mu baaxee. li ci jiitu mooy boo naanee ndox booy naan lu bëri foog ngay tuur ndox lu bëri loolu lu jaadu la. te naan lu bëri dañu koo digal nit ku ne war nga naan lu mu néew 2 litre ndox ci bés bi waaw ndax sa yaram bañ a manqué ndox kon naan lu bëri dana war ngay tuur ndox lu bëri loolu lu normal la. waaye tuur ndox bu bëri fa mu baaxee mooy dafay éliminer yaa ngi ndox ma ngay tuur mooy saw mi yéen ñi xamul luy tuur ndox dafay éliminer toxines yi day éliminer say mbalitu yaram. waaw kon sooy tuur ndox lu bari yaa ngi éliminer say mbalitu yaram yaa ngi setal sa biir. waaw loolu lenn la ci. tuur ndox bu bari day tax nga mucc ci ñi tuddee infection. waaw booy tuur ndox lu bari infection du la yow waaye yenn saa yi li koy waral mooy yenn xeeti garab yi ñuy jëfandikoo yi ñuy tuddee diurétique. am na garab yi nga xam ne boo koy naan daf lay tuur loo ndox garab yooyu noonu lañ lay fajee. waaw tuur ndox googu ci ngay éliminer jàngoro yi yenn saa yi am ku koy jàmbat garab gi nga ma jox ba ma ko naanee damay yendoo tuur ndox waaye baax na yaa ngi faju. waaw garab gooy naan mu lay tuur loo ndox daf lay faj yaa ngi éliminer jàngoro ji. lu mel ni garabu tension yi di yëpp dañ lay tuur loo ndox. tuur ndox bu bëri it fa mu baaxee mooy dana tax sa yaram du am xorom du bëri xorom bokk waaw du bëri xorom ndax xorom su bëri baaxul ci yaram. kon yooyu dafa bokk yi nga xam ne bénéfice la lu am solo la ci wàllu tuur ndox. léegi nag yi nga xam ne moom tawat mën na làqu ci gannaaw ñaari façon la li ñuy tuddee polyurie ak li ñuy tuddee pollakiurie. polyurie mooy ki nga xam ne la may tuur ndox dafa jéggi dayoo gis nga tey bu doon natt la may tuur ndox par bés dina mat 3 litre te kat liñ ciy faral di wax mooy nit ki bu la may tuur ndox bu bëree ba bëree 2 litre lay doon waaye yow mën ngay tuur lu tolloo 3 litre ndox par bés. waaw loolu nag yenn saa yi am yi ci làqu mën na dal ki nga xam ne sax nag xëy na li muy naan café moo bëri wala ñiy naan sàngara xëy na yooyu buñ ko wàññi woon mu wàññee ko waaye yenn saa yi feebar moo ci làqu comme diabète comme feebaru rein yi comme yaram bu bëri calcium bu jéggi dayo yooyu ay gàllankoor la kon am na yenn saa yi feebar moo ci làqu mooy bi ñuy tuddee polyurie mooy ki nga xam ne dafay tuur ndox lu bëri li ñu tuddee beneen bi nag mi ñu tuddee pollakiurie nit ki dafay jaabante lu bëri di tuuru ndox waaye moom jafe-jafe ji mooy moom bu demee day gis ne lu faible lay tuur da ngay saf tuur ndox waaye boo demee lay génn du mat dara waaye boo ñëwee toogaat 5 minutes safaat nga tuur ndox da ngay yendoo jaabante parce que da ngay saf tuur ndox waaye mbir mi moo dul ñoon mu war a ñëwee. kooku nag am na li ci làqu yenn saa yi infection moo lay dal yenn infection yi bu ñu la duggee ak li ñuy tuddee calcul dina ko waral. calcul mooy doon yooyu di nekk ci rein yi. feebaru prostate dina ko waral dina dal sax jigéen wéru ñenn ñi am na buñ tollee diggante bu ñu wan ne lor daf leen di dal ñuy jaabante lu bëri. waaw waaye nag stress dina ko waral comme li ma wax sànq café ak attaaya mën na ko waral am na la nga ciy jël dafa bëri. waaw waaye li ci nekk dëgg mooy ki nga xam ne nag muy tuur ndox te lay génn bëriwul moom li ci ëpp tawat day làqu ci gannaaw. waaw kon boobu moom lu jara saytu la yenn saa yi jabet la. waaw yenn saa yi prostate la tawati prostate yi waaw prostate bi moo commencé tawat moo ko commencé dugg kon nañ ci bàyyi xel bu ko defee am na ci yi nga xam ne dara newu ci lu jaadu la nit kiy tuur ndox am ñi xam nag feebar mu làqu ci gannaaw. waaw kon kii tuur ndox lu bëri boo bëggee mbir yi wàññeeku da ngay wàññi naan ndox ngoon. waaw maanaam guddi gi da ngay wàññi naan ndox ngay def sport bi nga xam ne mën na dëgëral sa muscle pelvien bi. waaw mais yax wi muscle bi nga xam ne moo ëmb awra nit bu dëgëree rek daf lay téye ba xeetu tuur ndox bu bëri gi lu la sonal. léegi nag loolu foog nga xam naka la parce que sport ngay def am na sport bi nga xam daf la ciy dimbali. di jëfandikoo doomi naajo wax na de gis nga naajo doomam yi nga xam ne buñ ko weeree ba mu wow ñu wal ko def ko sunguf
nga di ko xóoyal di naan wala di ko suy ci li ngay lekk noo ko mën a jëfandikoo di faral di ko jëfandikoo dafay régler sa tuur ndox lu jéggi dayo te boo commencé woon am tawati prostate mu fajal la ko. teewul nag tuur ndox gi nga xam ne moom surtout mooy bu jege yoo bi moom fu mu la sonnalee demal consultation bu dee mbiru prostate lañ dinañ ko xam bu dee jabet la bu dee yeneen tawat ñoo ca làqu bu boobaa ñu wax la ko nga teel cee jug teel koo faj mu teel laa bàyyi incha allah. bul fàttee abonné bul fàttee abonné